الله الرحمن الرحيم اللهم إني أنهيت تهيئي إلى ما تحب وترضى حقيقة بك في يوم السبت ومن ألف السبت إلي خاد بالنبي الخصدة في بساتين أدم الحسدة ألف بنجكتي بيد وي بن الله aji bindam ji yitam moom it kenn la laamu xaraf wi ak yaa gi mu shadda ñeent fukk la ak benn ndax day mu shaddada xaaf gi ci topp ak alifuk daalam bin nabiyyi ahmadoo di xaadimam alif laam yi jiitu ci alxasda fanweer la ak benn ci xalima ak daa xaaf gi téeméer saat gi juróom benn fukk del geeg alif gi toftale ci ay fukk faa gi ak yaa di juróom ñeenti fukk baasin alif ta maftuuxa di fukki fukk yaa nuun yaa alif daal yaa miim ñaari baat yi ñooy uddimu la xasda ewwaaye ndaw nun de ndeke dañuy noos bamba jërëjëf nun de mbàkke noo ngi noos la min huni zajrun wala waxiidu waxumuri ilal jinaani aidu say waxa ca jaawartu mbàkke dëkkoonu ni la yàlla dëkkoo nu nit dëkkoonu nu nekk sunug dund sunug dund sunug dund sunug dund a ngi ci sa biirug dund sunug dund ngi ci sa biirug dund ñu nekk di belbeli te nekk di fudd allahumma salli ala muhammadin wal ali wal ashabi wa muhammadi kële ca penku ak kii ci soowu di nuru ñaar tey kenn ñun noo ngi soowu wasalaamu ala man ittaba'a al huda